ngeen jëf waxeet ci mim réew sérub dënk la gaalu politicien sénégalais boo tijji fekk ko ca l'observateur nañu ndiixee ndaax rek ñoom ñëpp a yam tous pareil Macky Sall moo bees la rek waaye muy Idrissa Seck di Ousmane Tanor Dieng di Moustapha Niasse ba ci Abdoulaye Wade ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw nga fi wax ba mu neex la nga génnaat ca premièrement yéen kaay bi nañu moo di Macky Sall ne moom daanaka ba mu ñëwee ci réewum Sénégal ak léegi nekk président ci waxeet rek la dëkk loolee la jo réewum Sénégal ne li mu fi njëkk a wax ba noppi dellu ca gannaaw moo di daf ne woon bu faloo gouvernement ñaar fukki ministre ak juróom la fiy tekk wax jooje fa mu ko waxee fa la yam ne léegi Samba Sugum Gay mu jóg mu def ko ministre moo fi diggee woon mandat juróomi at l'observateur nañu loolee fa mu mujj umpul kenn deuxièmement moo di Abdoulaye Wade ndax moom maa waxoon waxeetam ji moom la gone di jànge wax Moustapha Niasse it même chose ne moo fi ne woon moom saa kër Madiabel atum 2017 boobee la ñu koy mujjee gis mu doon candidat ci présidentielle yéen kaay bi nañu loolee 2007 la woon terewul présidentielle yi 2012 yi Moustapha Niasse nga ca woon kii di Ousmane Tanor Dieng jiital parti socialiste l'observateur nañu moom it li mu fi waxoon moo di ak lu mën di xew mu gañe ak mu ñàkk ko ca la ñuy mujjee dégg Tanor candidat ne dane woon bu ca paree dana jël parti bi jox ko keneen mu jiite ko demoon sax ba jibal ay tur ku ci mel ne Aïssata Tall Sall wala Khalifa Sall loolee ba mu ko waxee moom Ousmane Tanor Dieng ñaari at rek la ñu ca teg mu di 2014 Tanor taxaw ne candidat la ngir bëgg a jiitewaat parti socialiste Idrissa Seck moom l'observateur nañu kenn du moom ci waxeet ndax moo fi taxawoon bëccëgu ndara kam ne demat ànd jeeg Abdoulaye Wade araam na ñaari yoon double abomination politique et morale ba mu waxee loolee nit ñamuñu ci dara lu dul gestu gisaat ko mu toppiwaat ci ginnaaw Abdoulaye Wade l'observateur nañu bu dee ci wàllu wax ba noppi dellu ca gannaaw ñoom ñëpp a yam professeur Ousmane Ndiaye di psychosociologue ne journaliste l'observateur yi politiciens yi léegi dafa mel ne taxaw di fen ak naan ci ndox mi la ñu yamale oustaz Iran Ndaw ne waa l'observateur moom daal li mu xam ba xam ko moo di képp ku wax dara ba noppi génnaat ca te ba nga ko wax kenn forcé wula ca loolee diine dàq na ko ngor dàq na ko Le Quotidien nañu gaañi li ñu gëm ci boppam moo bariwul ne muy Moustapha Niasse di Ousmane Tanor Dieng di Abdou Latif Coulibaly bi ñuy campagne ku ci nekk ci ñoom li nga doon wax moo di bu ñu la falee mandat juróomi at ngay def Moustapha Niasse fi taxawoon ne bu ñu ko falee président transition lay doon juróomi at la fi def dem yoonam Ousmane Tanor Dieng ne woon moom nañu ko fal bu ñu ko falee mandat juróomi at lay def dem bàyyi yëf yeeg génération bu bees bi Abdou Latif Coulibaly ne moom bu fala woon juróomi at la fi def ngir doxal Sénégal tey ji Macky Sall bëgg a def mandat juróom-ñaari at ñoom ñëpp ñu ne xiim di ko seetaan journal bi di Le Quotidien di laaj ñoom ñooñe bu ñu leen faloon tey ji ana fan la ñuy jëm ak ñoom ñu toppi ko moom jiitu réew mi ci Rewmi Quotidien journal bi li muy xëy di laaj moo di moom président de la République ndax ba mu yëgle ne référendum bi ñaar fukki fan ci weeru mars atum 2016 lay doon ndax jumuloon ca date boobee ndax fàttewul ne date boobee moomu ko datub catholique yi la ñu war caa amal journée mondiale de la jeunesse di xew am solo ci diine chrétien li xaw a dalal yëf yi rek Rewmi Quotidien nañu moo di journée mondiale de la jeunesse yooyu xëcc nañu ko ne léegi au lieu de ñaar fukki fan ci weeru mars léegi dañu koy def fukki fan ak ñett ci weeru mars bu ko defee référendum yi ñu bàyyil ko datub 20 mars la Sénégal nañu référendum yooyu la ca nguur gi bëgg moo di bu ñu ca yeggee ñëpp àndandoo ca woote wëy moo tax nguur gi door na campagne am grand place nañu Macky Sall jamono ji ñaari mbir ko sëkkatal benn moo di bu ñu yeggee ci ay référendum askan wi yëpp àndandoo ne ko wëy ñaareel bi moo di ku jëg politique gi ne day boycotté yooyu les référendum mu fexe ba seenu boycott bañ ca yàq dara la tribune nañu Macky Sall dajale na conseil de guerre bi ne song ak ŋàññ yi nga xam ne ñu ngi ko koy def loolee la Macky Sall bëgg mu dakk li mu leen wax démb moo di dem leen ci askan wi wàcc ci ñoom xamal leen ba mu leer ci seen bopp constitution bu yees bi ñu bëgg a teg ana luy solo si waddist ci xol laa woon moom laate moom lay deewee di kaddu yu fi Awa Ndiaye yëkkati woon libération nañu waaye kaddu yooyu weex na ko xatt démb ne ci ndajam secrétariat national bu APR kii di Aminata Touré ba muy wax ba yegg ci loolee yàkk na fa Awa Ndiaye lu mel ne xeme